Ça va nous dire que Malkama Gogor Tambesk Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago naw lu rëy naw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande ñor xana ngarit bapat maka ngoyta. Mais Liss Ndiago bu indee poids samp sur place Ada dana liggéey lu rëy pour déplacer ko waaye Ada Fass li mu yor ci état physique moo mën a vider Liss Ndiago bañ naan Liss Ndiago xanaa entraînement na leer rek tey Liss Ndiago combat bu courtu dana ko dimbali pour des poids bi lay garder ñëw ci Ada indi poids bi mu indi combat bu gàtt dana ko arranger ndax Ada Fass kenn mënut a muusu ko waane ba Ada Fass du jéem a dog Liss Ndiago ci xeexam boobee xanaa xamoo xeexkat danga koy tegal xeex boo ko njëkkee ci àndam bu posé question ne waaw lu xew Liss Ndiago bi muy bëre Pokola daa ñëw tegal ko xeex dóor ko mu daanu mais Pokola physiquement pare wutoon mais bi Liss amee repère ne saa waay mii dafa sonn Liss dafa continuer di koñaf. d'accord mais dama bëgg ñu dem ci jour bi parce que li tax ma bëgg ñu dem ci jour bi moom mooy daa am ñu bëri lu ñuy xalaat parce que ñu bëri dañoo jël xeex bi jox Liss Ndiago jël bëre bi jox Ada ñu bëri nee nañ bu jàppante amee rek Ada mën naa daan Liss Ndiago mais bu jàppante amul déplacement am Liss Ndiago mën na dóor ki nga xam ne moom mooy Ada Fass mu daanu man nag yow laay bàyyi ak sénégalais yi nga defal ma analyse ci combat boobu. déedéet laa lay wax ndax bu fekkee ne Ada Fass li muy bëreeg ñeneen ñi moom lay ñëw bëre si Liss Ndiago mënu koo laal ci kanam loolu moom su ma ji ku la ko wax rek mooy yaa ngi Liss Ndiago kañ la fi commencé dóor muy daanu ñaari yoon yi kon moo tax ma ne la bu dee Ada lam joto bëre mi ngi koy continuer di bëre parce que Ada pour nga laal ko maanaam ngeen taxaw dóorante nii doo ko gis ci Ada du dóorante yooyu Ada dóor bi fu ngeen nekk ci ay déplacement pour en même temps te moment boobu ngay xeex mi ngi bëgg a bëre. The door is closed. Can you open it from the inside? What door? What kind of door? This one. Okay, I'm gonna try to do my best because it's my first time. Like, Okay. d'accord naaru sokaas aussi wax ngeen dëgg naaru sokaas aussi Liss Ndiago da ko dóor mu daanu mais boo leen Josi coach su Ndiouga Maf waa Grand Matar borom sandis yeeg borom bërëge yi maa ngi leen bëgg a baax mais Yelmine yaakaar naa lim nekk di développé am na solo
mi ngi ci diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago dégg ngeen aussi li nga xam ne moom la wax ci coach bi nga xam ne moom moo nekkoon di def chance yooyu ak Liss Ndiago nee na d'accord ci nee na d'accord ci d'accord sëñ mais am na solo mais ku am tamit question boo bëgg a poser rek mu ngi nii grand papis maa lay bëgg bu baax a baax dégg naa yàlla min dégg ngeen aussi li mu wax ci ki nga xam ne moom mooy Ada Fass nee na gis na Ada Fass XXL la may kii di Ada Fass ci li nga xam ne moom mooy shooting bi mu def kon Ada Fass shooting bi mu def baax na mais li côté Liss Ndiago nag am def na ci critique nag ça veut pas dire ne baaxul mais da ngay xool lim la critiquer nga amélioré ko bu baax a baax nga amélioré ko bu baax a baax vraiment affaire yi noonu la quoi affaire yi noonu la coach si yàlla mi ngi ñëw léegi sama gars yi maa ngi koy tuub de maa ngi koy tuub mais boo leen amee question boo leen war a poser aussi boo leen ko dóoree suuf ma laaj ko yàlla mu dikkal leen ci bu baax a baax parce que après bëgg naa mu laal ci Franc Eumeu Sène parce que loolu mënut a ñàkk diggante Franc Eumeu Sène démb ki nga xam ne moom mooy Franc yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy mi ngi koy fàttali ne yow yaa waxoon su ma la daanee nga bàyyi bëri est-ce que dina bàyyi bëri est-ce que dina ko daan loolu nag nañ yónni yàgg waaw parce que loolu Yalmin mënu cee bañ a laal Yalmin mi ngi ñëw café bi lay jël dose bi parce que dafay bëgg a aj niveau bi waaw dose bi lay jël waaw Yalmin gars yi nee nañ nga insister ci à 15 jours du combat entre Ada Fass Liss Ndiago nga àggale fi nga nekkoon ba pare nga xam ne boo jógee foofu rek dañuy mën a jàll ci beneen chapitre. dama lay wax ne la Ada Fass Liss Ndiago peut-être Liss Ndiago fii lay defee erreuram à vie ci dernier réglage Liss Ndiago peut commettre erreur à vie Liss Ndiago ci dernier réglage bi mënul fay amee biir buy daw à vie gis nga pour couper le poids bi mu yor nii bu dee lii day bëresee moom maa ngi jigulu normalement waa kër Ada Fass yi dañoo war a vider Liss Ndiago ba lamiñ bi lang ñu daal ci yoon mais bu dee da koo bëgg a dagg dafay laaj plan diététique bu jaar yoon laaj temps de récupération bu jaar yoon laaj hydratation naturelle sans mu laal créatine sans mu laal protéine na leer mais bu fekkee ne lii lay bëresee ça va être chaud pour lui. duñ ko tiital. mais oui bu point lii mu yor nii li ñu gis nii biir yeeg yooyu noonu bu ñëwee ko il va souffrir. combat bi mu bëree woon digganteem ak Pokola yóbbu Pokola à l'azur te gisuñ Liss Ndiago bu soon kon da nga ñu bëgg a wax ni mënatuñ gis Liss Ndiago boobu. ak mais xool dama lay expliquer waatal mën nga préparer combat ci 10 minutes ak wala ci 20 minutes. poids bi nga xam ne nii moom la Liss yoroon jamonoy Pokola am na lu ci yokkuwaat même épreuve physique bi loo daan def ci 1 minute danga ko def ci 2 minutes boo daan sonn ci 20 minutes danga sonn ci 15 minutes parce que poids bi tamit day consommer énergie boobee ci sa yaram la koy piger jël ko c'est très normal day mel nga jël ay booy ndaw di leen xeexloo jël ay poids lourd di leen xeexloo dafa am différence donc Liss dafa yokk poids ci kawam kon mënul ñàkk diriku bi xaw a métti bu doon am cardio 100% mënut a yor cardio bu 100% c'est normal parce que dafa am poids bu ko gane si te poids bi miinu gu ko loolu lu moomagum. léegi
lan boo amee daal looy wax ci combat bi nga xam ne moom mooy Ada Fass Liss Ndiago te laajuma la ko lan ngay wax pour ñu jàll ci benn. combat bi Ada Fass bu bëggee éliminer Liss Ndiago na teg Liss Ndiago pression bu mu xaar Liss Ndiago ñëw ne day xeex ak moom Ada na ko teg pression direct pression ci kawam pressing recul bi ci lay ne recul boobu noonu Ada dafa war a di def zik nii la war a di def nii pas tout droit bi Liss day nekk à l'aise pour dugal ko ndax Liss boo demee tout droit dafa amee différence boo demee tout droit day génn bu baax boo demee di zigzag ni lay def finalement nii te Ada buñ ko xoolee ci ay combat ñi muy xeexal jóg taxaw yëpp en général da ngay gis ne Ada ci ay curux lay ne pour nga toucher ko problème day am kon pour Ada daan Liss foog mu teg ko pression Liss nag pour mu daan Ada moom moo la gën a xam foog mu gëmal Ada lu mu gëmut foog mu taxawal Ada ci moom lu mu nekkul Liss dafa war a war ci combat bi war bu mu ne war nag am nañ 2 parties yu ñu war a dem mais loolu code la wax dëgg yàlla. mais kan mooy favori am na ñu nekk di laaj ci suuf commentaire ne kan mooy favori ci boobu combat aussi. Liss Ndiago Ada Fass mooy Liss Ndiago mooy favori Liss ay favori bi Ada ci defet la jóge de Liss il a réussi na leer 50-50 amul gaay sport amul 50-50 kon Liss Ndiago moom mooy favori ci combat bi kon Liss Ndiago moom mooy favori ci combat bi su ma la déggee daal. si d'accord mais nag coach bëgg naa nga mayal ma gars yi nga xam ne